waaw foncier jaxaay moom ku ma ci laaj dinaa ci sawar ndax yàlla def na ba bi maire toogee ñun fanaan nañu sax maire yi ma indi suma benn xarit boo xam dafa yor benn cabinet ñu ànd dem fa document baa ngi nii ñu teg lépp lu fi équipement lépp lu fi parcelle keroog document boobu génne na ko mais malheureusement avec la SNHLM tey document boobu bu ñu la ko joxee nga xool ko da ngay gis ne équipement yi yu ci bari HLM daf ko dagg soo ñëwee ci yenn espace yi yu bari kaw tali bi dañ fa def ay 300 mètres carrés yoo xam ni suñ ko defoon 15 comme ni mu demee ci génni sortie dina bari mais da ngay gis zone yu bari dafa am ay impasse yooyu li ko waral mooy 300 mètres carrés yi ñu def yëpp bëgg a commercialiser kaw tali bi te loolu c'est la SNHLM moo ko def ba pare ñëw jël ñu ni ay borom daraja lañ parce que nee nañ ñooñu dañoo amoon ay entreprise ñu jël leen faye leen ay quelques ronds-points faye leen ci li ñu wax faye leen ay quelques espaces am na si nag yu ñu profité mais ñun nee nañu basta dafay dakk ndax li tax dafay dakk ñun tey dañoo nekk ci benn conseil municipal boobu ñu nekk wax naa ko maire barki dem bi ñu amee conseil municipal ma ni ko école 16 bi biñ koy defar équipement la ma ni ko ñoom Jibi Diop ñoom lay daaba ñoo fi nekkoon c'était au temps de Mor Sarr Ba ñun amuñu woon benn këyit lu dul plan la ñu am ñu xam ne fii équipement la ñu jël équipement yooyu dem déposer ji ko comme mouvement moo mun a def loolu wala un citoyen rek moo mun a def loolu jël ay plan dem waxtaan ceeg nit ñi ñu laaj leen ñun leen lii war na mun a am confirmation asamaak nag mairie boo xam ni yow tey fi nga nekk yow yaa fa war a dogal boo signéwul yaakaar naa ni préfet du approuvé kon dama jàpp ni problème yi bari na fi mais problème yi yëpp ñu ngi wax famille lébu dañ leen war a dédommager mooy 1451 bi mais nag dama jàpp ni aussi dëkkuwaay bi ko Ablaye Wade di teg daf ko tegoon génne ci ay yoon yu yaatu génne ci ay espace génne li fi war a am yëpp mais nag biñ demee ba ci biir la SNHLM dafa ci daggaat équipement yu baree bari yenn yi mu teg ko loxoom yenn yi sax mu jël ay këyit jox ko ay nit mais tey boo demoon urbanisme cadastre soo xoolee plan initial bu njëkk ba doo ca gis loolu kon moo tax ma ni ne nit ñi am fulla déjà arrêté li nga xam ni jotaguñu ko tabax li nga xam ne nag nit ñi jot nañ ko tabax wala def nañ ci leneen ñu jéem leen ko régulariser moo gën waaw en tout cas daal fii moom problème mu suuf si ñëpp yëg nañ ko ndax président Sonko ci suuf la doon liggéey 1451 bi am na lu mu ci waxoon 1451 boobu Jili Mbay moo ko moomoon jox ko état bi ñu toogee ba mu yàgg aussi famille lébu aussi waaw suma mbokk yu baax yooyu macha allah nga xam ne Ndakaaru presque ku ñoom ñoo fi xajal nit ñi yu ci bari donc suñu ñëwee ñoom it ne parce que nañu ko joxee baaxul ñu dem ba ni am nañu dëgg wala amuñu dëgg mais daal li ma xam mooy nañu jubal te nañu jubanti comme noonu ko président waxee mais daal man toujours dama koy wax fii amoon nañ fi ay école am fi ay espace mais yooyu yëpp tey HLM lu ci bari moo ko dagg jox ko ay nit ñu dëkke ko am na si yoo xam tey boo demoon cadastre wala urbanisme doo ko gis ca plan bi moo tax am na ñoo xam ne nag comme ñun mairie lañ yor aujourd'hui nañu jël loolu ñu voté ko régulariser ko valider ko nga xam ni bu boobaa kat ëllëg mën nañ bañ a am ay jafe-jafe la ñu war a jox mairie ba bu dee frais de bornage la wala bu dee autorisation la ñu jox ko parce que tamit mairie dafay dunde loolu waaw loolu daal yaakaar naa ni bokk na ci problème yi aussi waaw ndax ay nit a ngi yore seeni këyitu SNHLM keneen jóge fële ne ko man fii titre foncier la leneen laa yore beneen këyit ci benn terrain bari na fi moo tax fi mu ne nii boo demoon Descos wala nga dem commissariat plainte yaa nga fa am pagaay loolu nag nañ ko lijjanti waaw. leeral am na solo beneen bi mooy rond point 56 bi. bi nga xam ne ak fi ñuy tabax fi station bi nga daal ci jouer benn rôle bu am solo. per mën naa xam histoire bi nan la demee ak noonu def ko approuver li nga xam ne moom mooy solution bi ba ñu mën a arrêter li nga xam ne mooy travaux yi.
waaw rond-point bi li ma ci wax mooy comme li ma wax léegi rek parce que la SNHLM dañ ñëw fekk ay équipement yooyu ñu jël da ngay jékki-jékki rek gis nit wan la kayit mais kayit yooyu valable na wala valable moo tax aussi mairie war a contrôler xam nga li may wax l'ancienne mairie bi fi nekkoon ñun ay acteurs la ñoo wax ba sonn lu ci bari te foofu la yu bari commencé woon moo tax boobu Marcel Thiaw moo fi nekk comme sous-préfet nekk Sangalkam Babacar Kane nekk fi comme préfet du département macha allah mu nekk nit ku jàmbaar aussi bi ñu gisee ñun gars yi di gas teen bi ñu def suñuy gëstu ñu woo Marcel nañu non foofu kenn amul droit autorisé fu kenn teen ñu woo commissariat temps yooyu y avait un gars bu mu ñëwee wax na ak gars yi mais ñun ñu gis affaire bi di continuer bi affaire bi continuer ci liñ yéeg ci Babacar mooy le préfet du département autant Babacar Kane ci la arrêté loolu rapport boobu finalement daf ko imputé woon waa Ageroute comme dafa nekk ci yoonu tali mu jox Ageroute rapport boobu ne leen nañu xool ndax amul lu mu mun a impacté foofu mais boobu aussi l'ancien maire bi fi nekkoon bëggoon nag def centre commercial ki ñuy wax ne moo fa def teen bi aussi bëgg ko def centre commercial te boo xoolee foofu mooy xolu Jaxaay ndax tey buñ fa defoon loolu maa ngi fàttali ko ndeysaan bi ñu ko xeexee nawet bi njëkk a ñëw foofu dafa bare ndox ba mujj gi ñun dañu mujjoon a gas foofu sax pour mën a jéem a ñenn ñi mën a pomper foofu pour mën a soulager la population nga xam ne tey buñ ko fa tabaxoon boobu moom mag fa def dina yàqule bon beneen bi aussi njëriñ ba fa nekkoon mooy loolu mais daal tey dañu jàpp ni espace boobu ñi ko moom mooy les communautés yi nag boo xoolee tey muy Kër Massar Sud ak mairie Jaxaay Parcelles ñoom dafa mel ni ñoom ñoo seq loolu nañ ci waxtaan ñu xool lan moo ca gën ñu def ko fa loo xam ne dina mën a amal njëriñ population bi beneen bi mooy terrain fi kii bi terminus 56 bi nekk unité 23 ñun dafa am benn jamono dañu dem seeti woon maître Moussa Diop 234 di fi déparé boobu ci la ñu boole ak waa CETUD ñu am rapport avec waa CETUD yàlla daf ñuy dox ba jamono ñu gis benn këyit bu ñu bind préfet directeur HLM bind ko ki fi jóge ne leen foofu ñoom dañ ko jaay benn quincaillerie bu mag bu ñuy wax fii bu nekk ci dëkk bi ñun bi ñu gisee loolu en tant que mouvement aussi document baa ngi ni ñu bind le préfet du département bi ñu bindee le préfet du département aussi ñu xëy benn jour gars yi ñëw foofu ne dañuy gas ci biir gas boobu vraiment ñun ñu mobiliser les gens de la mairie la population tout le monde keroog sax am na autorité yu nekk fii ils m'ont convoqué entendre ma ñu wax ci après ñu envoyé kii bi quoi rapport bi et tout mais yàlla def ba jamono yële waa CETUD woowaat ma ne ma dañ fi bëgg a def bus de rabattement ba dañ fa bëgg a def benn conteneur def ko genre bureau bi loolu amee aussi ñun leen comme léegi ñun dañ doon travailler noonu am na mairie bu fi nekk essayé leen ngeen bind le maire bi ñu bindee le maire aussi wax dëgg yàlla man mii di wax ak yow imputé nañ ma la lettre la gelée waaw parce que pour wan ma rek gis d'information que ni bind nañu maire te effectivement aujourd'hui conteneur bi wax dëgg yàlla installé nañ ko kon yaakaar naa ni foofu gaaru ceer la ñoom waa CETUD def nañ appel d'offre pour ñu am fa ay bus de rabattement vraiment mu nekk gaaru ceer du moderne parce que boo xoolee Jaxaay bi yépp tey foofu moom moo fi am gaaru ceer ndax gaaru ceer yi ngay gis yëpp bu tayee léeg-léeg gars yi di déplacé wu di dem xañ na nag du ñàkk en tant que mairie nit ñi mun nañu xool ay espace yoo xam ni peut-être sori na ci nit ñi ñu xool fan la bus wala taxi wala leneen ëllëgee di fa mën a toog nit ñi di mën a dem ci dem bu yomb waaw ba keroog ñuy am li ñu bëgg parce que nee nañu ëllëg BRT bi mën na dem ba Lac Rose wala leneen mais fi daal amagum nañ fi gaar boo xam ni si li ñu CETUD wax day am ay bus de rabattement ku bëgg a dem fenn maanaam ci BRT bi wala ci TER bi wala yooyu nga mën ci dugg pour mu mën la yóbbu du tee nag dina am yeneen ak yeneen ku bëgg a dem aéroport wala feneen transport daal en quelque sorte waaw loolu maa ngi ci doon
semaine bi passé rek maa ngi doon am benn ku ma doon waxtaanal bi ñuy dem ci BST bi keroog pour ñu woo naa leen sax ba ñoom ñu jokkoo daal waaw ba ñoom ñu jokkoo pour ci yeneeni mbir daal waaw bu neexee yàlla incha allah. si wàllum parcelle laa ñëw ba léegi parce que boo xoolee la majeure partie yéen fi ngeen dëkk waa HLM moo leen jaay te dégg naa ku nekk yëkkati woon na koppar gu bëri daal di koy cotiser pour wàllum canalisation